bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi diin. mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar. dellusi nañ ci silsila bi nga xam ne moom lañ doon wax ci def ci li nga xam ne moom lañ jot a dégg ci waxi Omar Sall ji. ñu ñëw ci xalqa ñeenteel bi muy 4e. loolu nag benn fatwaar la boo xamante ni def na ko, xam naa am na menn mbokk mu ko laaj lu jëm ci wàllu takk téere, waaye lam ko tontu ak ñeme yàlla am da ciy feeñ wala boog ak ñàkk a xamam, ndax lii ñuy bëgg wax sax ak ñàkk a xam lay xaw a nduru, ndax moom dafa mel ne ña war a nekk delluwaayam sax xamul seeni wax dëgg-dëgg. ndax lii mu tontu ci wàllu takk téere da ngay gis ne loolu day nuru ne boo ko comparé ak la nga xam ne moom lañ xam ca ñee ay sëriñam lañ wax, da ngay gis ne ak ñàkk xam lay nuru, wala boog mu xam ba pare di def tadlis. ndax itam moom ku mën a tadlis la, maanaam mu dallis la, li ñu tudde mu dallis moom Omar Sall dafa mën a fen lool, waaye mën a def li nga xam ne moom la ñu tudde tadlis. léegi waa ji daf koo laaj benn question ci wàllu aw ay téere, mu ne aw ay téere di ko takk bokkaale la, fa la yam, maanaam amul benn taqale bu mu ci def. léegi nag bu dee wàll googu nag, wàll gi bokkaale moom mooy li nga xam ne ku ko def rek wal iyaasu billah, ku ko def te tuuboo ko ba faatu wal iyaasu billah. innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma li zalimina min ansar. loolu la sunu borom tabaraka wa taala wax ci alquran. waaye Omar Sall nee na aw ay téere di ko takk bokkaale la. loolu pour tontu ko du ñu dem sax ci mutasawifoone yi, waaw du jar ñuy dem ci ñoom. maanaam kenn ci ay sëriñam nga xamante ni bokk na ci seeni sëriñ, kooku ci boppam moom lay indi ay waxam, muy kañ wax Cheikh Hafiz ibnu Ahmad al-Hakami. moom moo taalif benn téere tudde ko Sulamul Wusul ila ilmil usul fi tawhidi wa ittibaai rasul. maanaam noonu la tudde téere ba manzuma la, def ko ay bunt nag doon ci jàngale li nga xam ne moom mooy tawxid. waaye ba mu àggee ci wàllu téere yi, takk téere, dafa wax ne wa fi tamaimil muallaqaati. moom si Xaafis ibn Ahmad al-Hakami, waaw Arabie Saoudite la dëkk, dégg nga, du jël ñuy guddal ci jaar-jaaram, waaye Arabie Saoudite la dëkk, ci ñoom la bokk, waaw ci ñoom la bokk. seeni pas-pas boo yëree téere ba da nga gis ne seeni pas-pas lay jàngale, dégg nga. léegi Cheikh Hafiz ibnu Ahmad al-Hakami wax ne wa fi tamaimil muallaqaati, bu dee ca boggalde ya wala boggalaaj ya nga xamante ne moom la ñuy takk, mu ne intaku ayatin mubayyinaat, bu fekkee ne day aay yu leer naññ, nee na fal ixtilaafu waaqi'un bayna salaf. nee na loolu day asalafu saalix moom dañ cee juyoo, lu tàbbi la, lu xew la ci salafu saalix, mooy dañ cee juyoo. am na ñu wax lee, am ñu wax lii. mu ne fa baaduhum, am na lenn ci salaf ajaazaha, ñoo xam ne daganal nañ ko. fa baaduhum ajaazaha, am na ci lenn ci salafu saalix ñi ñu tuddoo ñooñu, waaw ñoom ñiy tudde ay salafiya te ñu gën a siiwee wahabiya, ñoom dañuy wax ne ñoom salafu saalix la ñuy roy. léegi alxaafis ibnu Ahmad al-Hakami mi nga xamante ni ci ñoom la bokk, moo wax ne fa baaduhum ajaazaha. nee na lenn ci salafu saalix nee nañ takk téere boo xam ne alquran lañ ci bind dagan na, wal baadu lenn ci salafu saalix nee na kaf fa fegu na, mooy maanum na ca wala boog daganalu ko. kon ki nga xam ne mooy Cheikh Hafiz ibnu Ahmad al-Hakami moom saxal na ne takk téere boo xamante ne alquran moo ca nekk. nee na loolu masala xilaafiya la depuis ci salafu saalix. wa fi tamaimil muallaqaati
in taku ayatin mubayyinati fal ixtilaafu waaqi'un bayna salaf fa ba'duhum ajazaha wal ba'du kaf. léegi nag ki nga xam ne moom mooy Omar Sall ñëw fii di tadlis di fen naan loolu bokkaale la ah kon kii nga xamante ni moom mooy Omar Sall fen rek lay def wala bu fa lii day xaw a nuru sax ak ñàkk xam ndax boo demee ba ñi nga xamante ni ci ñoom ngay dellu ñu doon say sëriñ xamoo sax seen position ci masala sàngam kon la muy tekk mooy yow sa jëm bopp yu wële xaw. moo tax ki nga xam ne mooy Abdullah ibn Abi Zaydin al-Qayrawaan yi nga xam ne bokk na ci borom xam yàgg lool moom jege na salaf saalix lool waaw xarnu bi mu doon dund dama ko tëkkut waaye jege na salafu saalix lool su taxul mu sori ko noonu daal. Abdullah ibn Abi Zaydin al-Qayrawaan yi borom risaala bi nga xamante ni moom la sunu mag ñi daan jàngi fii boo demee ci safha mooy asamaru daani bi safha 587 dafa wax ne wala ba'sa bil ma'azati tu'allaqu fiha al-Qur'an maanaam al-ma'aza maanaam bi maana at-tamaim wala at-tamima nee na takk gàllaaj lu mel ne tamima te nee na loolu nekkul loo xam ne lu dara newu ci wala ba'sa la wax la wala ba'sa mooy c'est pas grave waaw dara newu ci takk gàllaaj boo xamante ni alquran moom moo ca nekk. kon ñoom problème bi ñu am mooy baatu tamima dañuy dégg rek baatu tamima waaye tamima day fekk ñu dugal ci ay béjjin wala yeneen yu ni demee waaye jëmmi alquran moom ko takk wala turu yàlla loolu lenn ci salafu saalix d'accord nañ ci wax ne loolu dara néew ci moo tax mu ne wala ba'sa dëppoo ceeg ki nga xam ne mooy xaafis ibn ahmad al-Hakimi nga xam ne bokk na ci salafiya ñi tuddoo salafiya boog lay wax. kon Omar Sall moom xamut sax li nga xam ne moom la ñu faral wax nekk fii di wër di fenn di dajale rek kon xalqab tey bi mooy loolu incha allahu ba benn xalqa bi nga xam ne moom mooy ñëwaat in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.